salaamaaleykum mbokk internet ak abonné wu seen xibaar info dellu siwaat nañ indil leen ab xibaar ci Ahmed Khalifa Niass mi nga xamante ne démb dañ ko invité woon ci dimanche bi ci émission Aïssatou Diop Fall boobu te ñu koy amal fële ca TFM di face to face moom nag laata émission bi di jeex kii di Aïssatou Diop Fall daf ko daal di interpellé ci confrontation bi nga xamante ne Sonko ak Adji Sarr war nañ koo def ci le 6 décembre bi ñu jëm moom nag mu daal di xamle ne matul kenn juge ndax moom nag tanewul kenn waaye foog na ni lépp loo xamante ne jombule na ko boppam Sonko war na kaa jomb ndax moom mi nga xamante ne mooy Ahmed Khalifa Niass xalaatul dem foo xamante ne ñi ngi koy wax rafet neex ndax Sweet Beauté boo ko xoolee ci anglais la muy tekk ci olof mooy rafet neex. moom nag mi ngi xamle ne Sweet Beauté ci boppam ab maison close la ndax ñoom sax nëbbatuwuñu ndax kër gi dañ ko dal di peinture ab peinture bu rose te rafet neex nag moom du fa dem su fa demee nag lépp luñ ko waxal rek moom la. bu leen fàtte benn yoon abonné wu ci chaîne bi di liker ak di commenter suñuy vidéo ngir mën di jot saay su nekk ay xibaar yu wér te wóor moom nag mi ngi xamle ne su dee Ousmane Sonko ci boppam mësul teg foofu tànkam yoon nag waru ko woo waaye su dee mës na faa dem nag foofu la affaire bi nekk ndax faaw ñu lijjanti mbir moomule. moom nag mi ngi xamle ne nit ñi dañu war a jël seeni responsabilité ndax nit su defee loo xamante ne jaarul ci yoon dafa war a accepter ne moom moo jaarul ci yoon. te mi ngi xamle ne mbiru complot bi nga xamante ne ñu ngi koy daal di wax day mel ne ñii di Ousmane Sonko di tuumaal ne ñoom ñoo ko daal di complot ñoo ko daal di hypnotiser boole ko ak koo xamante ne dafay wax ci xelam ne ko faaw nga dem fële ci Sweet Beauté. moom nag mi ngi xamle ne nit ku daal di wéet ak jigéen ngir mu bësal la déjà loo war ngaa xam ne li nga def noonu yàlla daf koy tere ndax borom jabar nga. te li ko doon gënal moo di mu plaider coupable yoon daal di koy setal teg ci di xamle ne nit ñi ni ñu déggee viol ak yoon ni mu déggee viol du benn ndax nit ñi dañoo jàpp ne viol jànq rek lañu ko war a def. teg ci di xamle ne saay bu jigee jàppee ne dañoo daal di yegg ci kawam ba porter plainte yoon dafa war a def liggéeyam moo tax ci mbirum Ousmane Sonko fi mu tollu tembe ci juge d'enquête lañu toll. moom nag mi ngi jeexal ay kàddoom di xamle ne bés bu ñu enquêté ba noppi dinañ jël dossier bi daal di koy jébbal correctionnel ngir avocat yi daal di dem layoo ji waaye li wér te wóor mooy mbirum complot bi nga xamante ne ñi ngi koy wax moom il faut être 50 000 fois bête.